di waxee le moment est venu ñu liggéey ñu fight. La question la plus dangereuse du Sénégal bu ñëpp ragal waaw on me dit que c'est une question sensible. En quoi elle est sensible? Troisième mandat du fi am. Man Queen Biz maa ne troisième mandat du fi am bakkan laa ci teg. waaw ma Coco li 20 ans je vous salue maa ngi gis seeni message di waxee le moment est venu ñu liggéey ñu fight. La question la plus dangereuse du Sénégal bu ñëpp ragal waaw on me dit que c'est une question sensible. En quoi elle est sensible? Troisième mandat du fi am. Man Queen Biz maa ne troisième mandat du fi am bakkan laa ci teg. waaw ma Coco li 20 ans je vous salue maa ngi gis seeni message